ginnaaw ci loolu nag ñu nuy mbokk yi bu baax di leen sant it ci jataay bii nga xam ne cere nañ ci lenn ngir ñu fàttali ci suñu bopp waaye fàttali ci mboolem koo xam ne kàddu gi agsi na ci moom ndax li suñ boroom wax ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin kon fàttalee gi ñu fàttali dañu ci jiital suñu bopp waaye jiital ci mbooleem koo xam ne kàddu gi agsi na ci moom kon waaye daayira bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci at mu ci nekk ñu ànd ak ñun ci kóolute ngir bu wa àggee ci waxtu wii ñu sàkk ko ci ñun ay kàddu yoo xam ne dañ koy labirante ak mbokk yi te muy kàddu yoo xam ne kàddu yu soññee lay doon ndax du waaraate du it wax joo xam ne dañu koy génn ci suñu biir waaye jamono ji tomb bi ñu war a waxtaane ñu gis ne jamono soxla na ko lool te it mu tumuranke lool te it munta ñàkk ci dunduk doomu aadama te muy nangu kilifteef nag mbokk yi suñ ko waxee kenn ku nekk day dugg ca biir su dee góor day dugg ca biir su dee jigéen day dugg ca biir su dee mag day dugg ca biir su dee ndaw day dugg ca biir su dee ki yilife sax day dugg ca biir ndax koo gis am na ku ko yilif te muy loo xam ne jamono ji ñu toll dafa tumuraanke te mag ñi lu ñu yàgg a bàyyi xel la te buñ ko yaatalee ba dugg ci biir da nga xam ne kon ndekete kilifteef mënta ñàkk famille yi ngay gis sax famille bu ca gën a nasu ci nangu kilifteef ñoo gën a mën a sottal lu baree bari ci seen biir fan kër goo ci gis kër gu ci gën a nangu kilifteef ñoo gën a mën a jariñu ci kër yu baree bari daayira bu ci boo ci gis daayira bu ci gën a nangu tënku ci kilifteef daayira boobu moo gën a yëkkati mbooloo yépp nag foo ci dem ku ca gën a tënku ci nangu kilifteef da ngay féete kaw lépp kër gi soxna yi ci nekk ku ci gën a nangu ñu yilif ko moo mujj doon xejju kër ga gone ndaw yi ci biir kër gi ku nangu sa bàyyi yilif la da ngay mujj doon sa féeteeg bàyyi waaye sëñ daara bi jàngale donga bu ci gën a nangu mu yilif la da ngay mujj doon ab xaritam kon day mel ne kilifteef am na solo ci nit ki waaye boo xoolee njariñ li day delluwaat ci moom te it bu lor juddoo woon di ñëw yow mi am kilifa bul jàq bul tiit ndax bu dara amee duñ gaaw agsi ci yow dañuy jaar ci sa kilifa te bu ñuy jaaree ci sa kilifa mën naa woyof ndax tey jii koo xam ne nangul nga Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi nga xam ne mooy Serigne Touba nekk ci ndigalam doo ko wàcc ci saahir doo ko wàcc ci baatin waaye am loo gaar la ñu ne diw kat borom kilifa la kon du ma wax ak moom damay dem ca kilifaam ma wax ak moom ba tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha bii sa kilifa su waxee moom su mbir ma waroon a diis gann dana mujj woyof tooy ndax lan da nga am kilifa kon mbokk yi day baat boo xam ne woyof na tooy waaye munta ñàkk rawatina nag jamono ji ñu toll kilifa munta ñàkk te kilifa am solo boo xam ne ab sëy sax suñ ko doon kaf fas wali yi googu bu amut te wali yi mooy kilifa gi te kilifa gi mooy bàyyi sëy ba du mën a wér li fii nag bàyyi joxe kàddoom diw mën a jël kàddu bàyyi ga man caa fas sëy ba waaye bu bàyyi ne jonn kenn duutut kilifa ci jéema fasal ab sëy wala ngay dogalal dara te bàyyi nekk kon loolu li ñuy jàngale mooy kilifa nangu kilifa suñ borom it daa wane ne nit ku ci nekk da nga war a am kilifa jullee ngi nii dañuy jiital imaam topp ci ginnaaw ku ne mën na ko baa boog ñu bari mën nañoo julli waaye
dañuy sàkk imaam waxtu wu jot mu ñëw ànd ak boole bi jiite ko su it ci jàkka maye nañ imaam ku ko xaar 15 minutes 10 minutes 30 minutes ci la jàkka ji dëppoo woon ci ne bu waxtu julli jotee nañ ko julli la nga xamante ni ndax xam nga saa yu nodde rek waxtu tàbbi na waaye bu dee ñoon jàkka dañ leen di may ñu xaarante ci biir ñii 15 minutes dañuy xaarante ñii 10 minutes ci kaw ñiy jullee si jàkka ja fa ñuy jugee te du génn waxtu waaye ñiy jullee si jàkka yi 15 minutes bu jotee amul kenn ku am sañ-sañu waa jàkka ji xaar la surtout imam moom may nañ 15 minutes yu bokk te 15 minutes yooyu ñu xaar ko ngir lan kilifa ngir ne kon mbokk yi moom la jiital ci seen kanam su ñëwut ñu toog ngir xaar kon loolu li muy wane mooy suñ borom dafa nangu kilifa nga cay gisit comme ni ma ko misaal léegi ci sëy mbir yu bare bari kilifa lañ koy xool nga xam ne ñaar sax buñ àndee sallallahu alayhi wa sallam dane wala ñett nañu jël kenn def ko kilifa ak jataay ba nañu jël kenn def ko kilifa ak tukki ba ne ñett buñ àndoon di tukki nañu jël kenn def ko mu doon seen kilifa ci wàllu tukki ba nga xam ne lu ñu war a finance ci xaalis dañuy yëkkati lépp jox ci wàllu tukki bi moom fu war a génn mooy génn lu war a def mooy def bu défendre jotee mu mën a taxaw défendre kon da nga cay dégg ci ne kon kilifa mënut a ñàkk suñu demee nag ba bëgg a dajji baatu kilifteef googu mbokk yi tiit war naa jot suñu demee bay dégg ci jamono ji ñuy jàpp ne kilifa léegi war a tutaam te internet boo koy topp da ngay jàpp ne kilifa amatut da ngay jàpp ne kilifa amatut te loolu mbokk yi juumte la te dañoo nekk ci mujjug jamono nag waxtu wu ci nekkee nit ki lam war a góorgóorlu mooy fexe ba béréb yépp mu teg ko ci kilifa te damay wax ne yow mi am kilifa dangay noppal ndax lu ñëw danga koy dellu sa kilifa su boobaa doo sañ dara ci sa bopp waaye lu la gaar ci sa bopp say kilifa ñëw defal dara ndax lan da nga leen a bàyyee woon sa bopp suñu yaakaar yi tey ëllëg gi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba yaa ngeen a dégg moo koy wax ne man sama kilifa dama koy bàyyee boppam waaye bàyyee kook sama bopp nga xam ne yow doo tànnal sa kilifa la muy def waaye da ngay bàyyi sa kilifa mu tànnal toll nañ jamono joo xam ne nag ku bëgg soxna yaay def wëri tànnal sa bopp moo tax sëy yi di tas ndax kilifa da ko dul lal da gis weer yi mën nañ cee fas téeméeri sëy balaa weer wee jël si déwén juróom-ñett fukki ak juróom-ñeent yépp tas yàlla ci yàlla mu set lan moo ko lël mooy kilifa daf ko lël bu njëkk da ngay toll ci war a wut soxna sa baay mooy xool ne mat nga am soxna mu ne la demal sa kër nijaay diw wala sa kër baay diw wala sa kër bàjjen diw nga xool ca gone te ñëw am na sax ñoo xam ne dawuñu àgg ak yow foofu dañuy def la ñuy def ñëw ne la demal xooli diw waaye l'islam dafa bëgg nit ki looy bu dee ci wàllu sëy soo ko cay dugal na nga ko yëgal su dee sa doom it boo koy maye na nga ko yëgal waaye tey bàyyi da ngay gis ci ne moom képp mu am garaatu mën a bett su doomam maye ko mooy jànq bi doomam ñi nga xam ne jànq la maye ko ta l'islam di ci wax daal kon da ngay gis ne l'islam li nangu mooy dafa nangu kilifteef nga xam ne kon bàyyi am na sañ-sañu xëy ñëw maye doomam ne ko demal te kam koy maye sax mën na ko bañ a xam mag ñi dañ ko daa def moo tax sëy yu njëkk ya gën a dëgër gën a barke gën a ñoŋ gën a aaru waaye ak njaboot gu tànneefu judd ci kon li ko laloon mooy kilifa def koo laloon nga xam ne yow mii tàkk am na ci koo xam ne xam naa ko xam wér soxnaam su njëkk bi mu koy gis mooy guddi gi ñu ko wàccee la ko gis soxna si guddi gi muy gis borom këram mooy guddi gi mu wàccee waaye tey am nañ njaboot bu tànneef ndax seeni kilifaa ko dox jox leen kenn tegu ci baat moo tax li kilifa def su juumee yow sax da ngay sa jànday wàcc ndax sa kilifaa juum moo tax Sëñ Abdou Lahad Mbacké wax nañ ne daal la wax ne su ma juumee mbooloo moo juum
ndax moom lay mbooloo mi defoon kilifa waaye teewul nag da daa diisoo kilifa yi bu bañee juum day diisoo kilifa bu bañee juum buñ ne ko yawa yawa rek mu ne mën a te du diisoo déedéet kilifa yi dafa baax lu mën a am muy diisoo kon mbokk yi suñu tollee ci jamono jii kenn ku ne nag war ngaa jàngataat sa bopp man lan mooy kilifa ndax am naa ko ndax maa ngi sàmm samay kilifa lu ñu santaane su ko defee nag nga seetaat sa bopp bu baax a baax waaye jamono ji toll dañuy gis ne loolu dafa manqué mut la xam te it foo gis da nga koy dugg ci biir kër yi lay njëkkee génn nag ba ci sax bérébu liggéeykaay yi ndax da ngay gis ne borom kër gi moo yor baatu kër gi mooy kilifa kër gi borom kër gi su fekkee ne baayam ngi ci biir kër gi baayam moo yor baatam moom moo yor baatam baayam mii am na ku mu def kilifaam bu magam nekkee ci dëkk bi wala ci lu dëkk bi magam ay kilifaam kon lenn lu ci nekk dañ koy delloowaat ca ko moom askanu Mbàkke gis nañ li tax ñu féete kaw dañoo tënkoon ci kilifteef askanu Mbàkke li may ñoom gi ñu ma ñoom dañoo tënkoon ci kilifteef te damay wax ne su fekkee dañoo tënku ci kilifteef ñëpp dañuy ñoŋu dañuy aaru tey bu dara ne woon tas ci seen kaw dañuy am doole mbooloo moom dañuy am doole lan moo tax ñu am doole muy dañoo tënku ci kilifteef ñu gis ne ñii kat benn baat lañ yore diwoo ko yor lu am solo léeg-léeg nga gis ko ci jotaay yi ñu toog ci béréb ñu ne ñun ko suñu baat ñun waa askanu nangam diw ko yore su xasee wax kenn du wax lu am solo la lu am solo la kenn mënut a yàq mbooloo ma li fii baatu kilifteef googu ma ngay dox waaye nag kilifa ga nay doon kilifa gu mat kilifa ku mbooloo mi joxoñ ne la yow la ngay wax dee ko sedd di ko segg la ngay jëf dee ko sedd lañ la mbooloo ma tànne lépp yow it yow nag li ma wax léegi buñ ne la yawa nga xaaba bal ca kilifteef ga te it loolu léegi la day am day gis kilifa goo xam ne dañ ko jiital waaye mu xaaba bal ca ñu ko jiital bu dee ci biir kër yi soxna yëpp dañoo war a tënku topp seen borom kër muy seen kilifa waaye borom kër ba am na ku fa jiital jëkkal na aawa ci biir kër gi boo gisee mag ñi seenu njàngaliin ak seenu xam jamono dañ daa def kër mag yi boo duggee da ngay jot ci néeg aawa koo cee teg néeg ñaareel koo cee teg néeg ñetteel koo cee teg néeg ñetteel lii jubloo mooy kon kenn ku ne na topp sa morom yow mi jiitu di aawa bootal ñett ñëpp yow mi ci topp bootal ñaar ñee te bootu ci kii yow mi fi mujj bootul ci nga xamante ni moo topp ci yow waaye yow mi nga xam ne yaa meññ kër gi nag yaay awa bootal ñëpp rogante nga xam ne mag ñi gis-gis bu xóot lañ amoon ba gis nañ jamono yi ñu toll ba léegi waxtu woo dem kenn ku ci nekk day bàyyi xel lool ba buñ ko jóolee sax jigéen ñoom dañ koy xam ci seen biir kon lan moo ko lal mooy dañ daan jàngale ne kon dañoo war a nangu kilifteef te bu dee ci wàllu gone yi léegi gone ku ci nekk day manqué kilifteef mën nay dox la muy dox baayam du xam mën nay jëf la muy jëf ndeyam du xam baa sax li ëpp mooy léegi gone moom seen nday li ñu lënkaloon da gis gone yu ci bëri seen bàyyi danaa jonnooral waaye du xam dara ci seen bopp ñu lënkaloog seen nday luñ bëgg a def dañ koy waxtaan ak seen nday ba déggoo ci yow baay bi yëkk rek nga cee am mbokk yi loolu moo tax du jëm kër moo tax sëy yii ñuy gis ku ci bëgg sëy bu dëgër bu am baas bu dëgër na am ay kilifa te ay kilifa nga bàyyee leen seen bopp te bàyyee ko sa bopp lu mu la tànnal nga teg sa bopp su ko defee loolu mën na la dimbale doo dugg ci garawali goo xam ne tey jii sëy ba boo ca duggoon jafe-jafe say kilifa ci duggoon dañ ko lijjanti yi moo tax am sëy ci mag ñi da nga daa néewaana nga daa gis sëy bu tas ba sëy bu am jafe-jafe doonte sëy mënut a ñàkk jafe-jafe waaye ñoom liñ doon def mooy ci baatu kilifteef lañ ko la teg moo tax lu am ñoom ñi ko doxoon ñooy sol seen dàll li jënd ko te dañuy wax ne mat na bàyyi ci biir waaye mag mu mat nag te mat lañ ko doon doyee kon nag tollu nañ ci jamono joo xam ne ñi ngi bëgg mab bu lu am solo mbokk yi te muy kilifteef te saa ñu ko mabbee nag koo mut kilifa
kon nag jëndee sa kilifa moom la waykat wax am kilifaay lu am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul solo ku wéeru yomb ba ma kon kilifa wéeruwaay la kon moo tax kenn mënut a ñàkk kilifa moo tax koo dégg mu ne lu ma neex def lu ma neex wax lu ma neex jëf ne ko bis dana ñëw da nga dajeeg loo soft loo ci man dara kon mbokk yi toll nañ ci jamono joo xam ne ñi ngi xool lu am solo ñu bëgg ko màbb muy kilifteef te saa yu màbbee nag dañuy gën a suufe rek bu njëkk mag ñi fii la ñu nekkoon kon loolu nag kenn ku ci nekk yaa cay yar sa bopp fexe ba njaboot gi nekk ci sa ron nag nga bàyyi loolu xel loolu sa doom ñu wax la daal dañ ñoo boole yilif yaay man kat doomi diw dama ko bëgg dañ ñoo boole yilif tuub bu ma ko déggat sa bàyyi nga ne jonnoor demal wax ko wala boog déglu ko ba mu wax la ca dara jàngal nga gone gi ne ko kon man dañ ma fi indi waaye yaay man kat diw na diw ko ituwaarkal léegi man danaa dem ca yaayam nga xam ne ñoom dañuy lijjanti ba mu ne koccu te kilifa gi nga xam ne moom mooy yor baat bi war a fas sëy bi du ko yëg nit mën a ànd ak ndeyam dem ci kuy lijjanti ay kayit mu lijjanti ko ba mu départ tukki baayam du ko yëg nit man place bu mu war a liggéeyi ndeyam ak moom ànd lijjanti ko ba place ba ne kocc mu dem ca ta baayam du ko yëg moo tax njëlbeen gi mën naa neex lool waaye lu amul kilifa loola du dëgër mbokk yi pas luy pecceeku lay doon moo tax jigéen ñi dañu fexe ba jàngalaat ndaw ji nangu kilifteef ko ca sa doom yëkkati loo xam ne leer na ko lii daa am fu mu war a jaar yow delloo ko ca jaar waaye liy njëkk nag mooy nga nangu ko yow fekkee jaaroo ci kilifa li ngay def day upp sa borom kër kon it sa doom foofu rek lay jaar kon mbokk yi lu am solo gi loo xam ne saa yu ko màbbee njaboot gi mujj a judd yépp ci ay garawaari rek ci la ñu dund te jàpp naa ne fi ñu toll waajur wane war nga bàyyi xel sa njaboot am na koo xam ne bu dee tëll xol yépp dañ koy jub bu dee tëll ci jotaay xol yépp dañ koy jub bu yëkkatee kan xel yépp dañ koy bàyyi xel lum doon lekk-lekk ca biir famille ba dañ koy bàyyi ba mu ñëw loolu ñaare nday ja daj na la mburu dañu ca taal ba te mbokk yi damay wax ne lépp lu gone yi liggéey ba gone yi di ko jëf ñaare mi ngi aju ci ron tànki waajur yi surtout nag waajur yu jigéen ñi ndax ñoom dañ leen digal topp gu taratar ci kii doon seen kilifa ndax ab sëy ñaar la ñaari way dencante yi dañuy gis ne góor mu ëpp kattan góor mu ëpp doole ñu jël responsabilité bépp gàll ko góor jigéen ñu ne ko yow nag toogal di jëm ci kër gi comme góor gi nag léegi lépp moo ko gàdd baat bépp it moom la ko yàlla jox nga xam ne yow yaag sa njaboot lépp bi nga aju ci moom kon yow bul bëgg dara lu may bànneexam bul bëgg dara lu may ak ñoŋam bul bëgg lu may ak ngërëmam su ko defee sa doom ji lu mu yëkkati te muy sa bànneexu bakkan yow lu mu neex ci yow danga ko delloowaat ci kilifaam bu delloo ci kilifaam da cay am ndam gis naa fii koo xam ne doomam ju jigéen yaay ji moo jàpp doom ji bu ko daal baay bi di ko wër te xamul fan la nekk bay dekkalaare ci guri bi di wax ne siñ daara buñ indil ay gone yu sant nangam samay doom la seen yaay da leen yóbbu daal te yëngu waa boobu ñàng ndax dana barkeel te bàyyi ne jonn di dund kon da nga cay yëg ne manque kilifteef googu dafa law internet boo ci duggee dañuy yàq kilifa yi loo xam ne yow da ngay jàpp ne moom day war te li ko war lépp nag ci baasu waajuri jigéen ñi ndax soxna Mariama mi nga xam ne moom lañu dëg mala bisam liñ koy faral di jàngat dafa nangu woon kilifa am na ñu fekk ci kër Serigne Mamour Anta Sali
waaye bi mu ñëwee dana ma wujjewut bi mu ñëwee fekk Mamadou Salit mu yor daara yor mbooloo mu baree bari dafa accepté la mu yor takk la xasaayam fexe ba ne fii moom barke rek la fi sàkk waaye suñ borom defal na ko Serigne Touba de waxuma yëkkati kàddoom waaye comme tàllal loxo rek nit ñi bàyyi la xel guddi yi nga xam ne Serigne Sidil Muxtaar Mbàkke bàyyeekoo na xel yépp jàpp Serigne Mountakha Daaru Minam xel yi ci sensé ñoo fa daat dëgg mali ndax lan Serigne Touba fa nekk moo tax dégg nga kon la nga cay dégg mooy kilifteef ku ko Serigne Touba seedeel kon loolu na bàyyi xel bu baax a baax te soxna Mariama mi nga xam ne moo doonoon waajur Serigne bi wax naa ne fii la nekkoon te it loolu da koo jëf lu mu wax rek baa ñu bind ko ci teena te daa jëf képp lay kàttanam luñ ko mën a seedeele kii ku nangu kilifteef la te boo amee kilifa da ngay noppalu li tax ngay noppal mooy yow doo jéem dara lépp lu ñëw nga bàyyi ko ci sa kilifa kon muy góor yi muy jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi kenn ku ca nekk da ngaa war a delluwaat ci la ca cosaan la mooy tënku ci kilifteef da nga gis ponk lu góor gu ne léegi ci kër nga wax ma ne la bàyyil ba saa baay wax wala bu saa baay waxut du nga wax wala nañ déglu sama baay léegi nag kenn ku ca nekk mooy jéem a yor responsabilité bopp da ngay gis kër góor yu bay nekk ca kenn ku ne am sañ-sañ ci nangam déedéet dañoo war a dajaloo kay bu fekkee baay ba nekk fa kay taw baay ba lépp nekk ci loxoom mag ñi boo daan am xew sa doom sax tudd yi ba tey gis naa ñuy jëfandikoo loolu gis naa ko ñoo xam ne suñu amee tudd seen doom yow ak ñoom ñoo cay bokk yam seen bàyyee joxe turu léegi ndax léegi kenn ñemeti na ko ndax léegi kenn ñemeti na ko gis naa ñoo xam ne ba jamono jii may wax ku ci am doom tur wa ca sa bàyyi lay bàyyi ko yow su yoon nekk kon mooy wane ne kilif dafa am solo waaye nag kooku ma lay wax yàlla tawfiixale na ko njabootam gépp ay sëriñ daara lañ ndax lan kon dañoo delluwaat ci kilif ci nangu kilifteef kon nangu kilifteef léeg-léeg mu jur meññat moo xam ne danga ko gis fii ci àddina waaye fi ñu jëm wax na ko kon mbokk yi nañu xam ne lu am solo ñu ngi koy bëgg a ñàkk muy tënku ci kilif te wax naa ko léegi jigéen ñi buñ maasee tënku ci seen borom kër yi maase tënku ci ñi doon seen kilifa su ko defee lépp day daal am solo kon la nga cay dégge mooy su ñëpp tënkoo ci seeni kilifa kon day mel ne réew du am juyoo du am su jotee rek dégg nga xam ne kon la nga cay dégge mooy nangu kilifteef jariñ lu am solo moo ca juddoo ci yow mi ko nangu ak kiñ ko nangul kon moo tax nit ki moom tànnal boppam te dafa bokkoon ci sarti yoon wi ba Serigne Touba di lim sarti yoon mu limale woon na ca loola kon moo tax mbokk yi toll nañ ci jamono joo xam ne kenn ku ca nekk na nangoo tënku ci ay kilifaam sa yitte sa pas-pas lenn loolu ci nekk nga natt ko nag ci say kilif nga xam ne su fekkee ñëpp maase nañ tënku ci kilifteef kon day mel ne réer day mel ne ñàkk a xam gi day mel ne ñàkk a tegu yoon gi nit ñi tegu ci ñàkk a tegu ci yoon loolu day dañ moo tax kilifa lu am solo la ci ab suuf si kilifa lu am solo la ci ak dund kon moo tax na ñëpp delluwaat tënku ci kilifteef muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn ku ci nekk boo delluwaatee ci sa kilifa nga tënku ca kon day mel ne dund gi day daati ñëw te jamono yi ñu toll gis nañ ne dafa tumuranke lool muy manki kilifa nga xam ne lu waay neex def te doo bàyyi xel sa kilifa ndax comme kilifa lu ko neex def kon moo tax lu am solo lu ñu war a dellu siwaat la kenn ku ne tënku ci kilifteef te wax naa ko léegi ba jamono jii ñu toll gis naa fi ñoo xam ne ñu ngi ci tënku ba léegi waaye njariñ lu leere di jëkku ci ñoom ndax lan
dañoo tënku woon ca fa mag ña tënku woon te mag ñi liñ tënku woon mooy tënku ci ñi doon seen kilifa nga xam ne sam tudd doo xam sa yaag sa doom ji ganee dina nga di ko tudd yaag mbokk yi yéen cee bokk yam yéen cee bokk yam sa bàyyi mooy ñëw joxe turu ñu ne tif ca nopp ba nga doog a xam turu mooy la léegi ndax kenn ñeme na léegi ku am doom yaay jéem a wutal sa bopp aw tur moo tax kon lañ gis la fi nekkoon ba léegi daa mel ne su tegee koo rek ndaw ñii ñu gis loolu moo koy waral muy ñàkk gu waajur yi ñàkk tegu ci kilifteef waaye ndaw ñi ñàkk tënk guñ tënku ci ñàkk tënku ci kilif kon su boobaa nag lii biddeekoo ak li ñuy gis lépp ci ay jafe-jafe delluwaay bi mooy foofa rek ñàkk kilifa te kilifa dafay lu am solo mbokk yi kilifa dafay lu am solo ci ak dund kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ndaw ñi ci ñu yaraat leen ci waajur yi njëkk ko nag ci ñi nekk seen doom seen borom kër yi nga xam ne ñoo nekk ci seen biir yilif leen ñu nangu kilifteef ga te bañ caa desal dara su ko defee ndaw ñi ñu teg leen ci baat boobu waaye wax naa ko léegi day gis sëy yoo xam ne yaay ji moo koy takk ba mu sotti baay bi nekk ci kër gi te du ko yëg baay bi nekk ci kër gi moom day toog bañ noppi ci la ñu noppee ñëw ne ko lii da lañ tënk nangam mu dem maye waajur yu bëri léegi noonu la ñu dul am na ci koo xam ne bu yàgg nee na ma yaayam ak ndaw si mu war a takk ñoom ñaar ñoo ànd lijjanti kay war a takk ba dox ba mu sotti nga xam ne bàyyi moom dañoo ñëw rek toog mu nangu ca ndax xam ne bu ko defee bu nangu du sotti moo tax sëy yi du taxaw sëy bu ci nekk ñaari weer ñett sëy yu bëri tas ni ñuy takki sëy yi ni mu bëree wala alhamdulilah bala ñu jaa àgg yu bëri du am ñaari weer ñetti weer mu tas lan moo tax kilifa daf koo lëlut te wax naa léegi ne mag ñi dañ daan xool ñaar ñu mën a ànd ñu boole leen suñ leen boolee duñ tàggu kee dañuy xool ne ñaar ñi mën nañoo ànd ñu dox ko ba mu sotti ñu boole leen te bu ñu leen ko joxee kenn du ko teg baat moo tax bu njëkk mag ñi dëgër gi ñu dëgëroon ak yàlla ñor gi mu leen ñoroon bokk na ci loolu mooy lii kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kenn ku ci nekk tënkuwaat yi kala yàlla booleen muy sa kilifa nga jox ko sa kemt la kattan nangu mu jilif la yow mi yilifa it nga bàyyi xel ne joxuñu la ay mbaam si kilifteef bi nga xam na nga koy doxee da ngay gis ñoo xam ne dañ naan ay ci bisimilah baat baa ngi noonu rek su boobaa nag ñu bëgg a xaabaabal nag léegi nag ci kilifteef ga lenn lu nekk ñu bëgg ko imposé kon loolu mbokk yi du sotti kon ki yilife ki ñu war a yilif na nangu ñu yilif ko ki yilife it na xam ne ñim yilif moom itam am na kilifa mu topp ci kilifaam su ko defee day daal di jub waaye kenn ku ci nekk soo wàccee yoon rek mu feeñ kenn ku ci nekk soo wàccee yoon mu feeñ kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu ñu tuumaraankel la nag waaye nag lu kenn ku ne mën a defar jàngal la ci biir kër yi nag lañ ko war a tàmbalee ci biir kër yi te wax naa ko léegi da ngay gis kër yoo xam ne ñeenti borom kër dañ fay nekk kenn ku ca nekk yor baatu boppam da ngay gis kenn ku ne jabaram lay res gis ne kii moom soxnaam rek la res waaye keneen doomam yi ci kër gi wala doomi rakkam yu góor yi ci biir kër gi du ca lijjanti kenn te loolu mbokk yi wax naa ne mag ñi dawuñu doxale noonu mag ñi daan doxale bu dee bàyyi ci kër gi bàyyi mooy yor kilifa gépp mooy yor baat bépp bu fi bàyyi jógee rakki ba maanaam taw bàyyi nag uuf njaboot ñëpp maase tënku ci ay ndigalam soxna yi ci kër gi yëpp soxna rakki rakkak ñoom ñëpp maase tënku nag ci jàpp ne moo fi nekkal seen bàyyi lam digle ñëpp maase topp ca waaye lam tarit ñëpp maase bàyyi ko gone yi ku ci mat a dal jàng fu mu ko yóbbu yow bu ci sa yoon nekk yow bàyyi bu ci sa yoon nekk jàppal ne kii mooy kilifa kër gi léegi te loolu jàpp naa ne jamono jii moom boo ko doon wër day tumaraay kenn ku ne yaa xool sa doom la ka neex da ngay gis kër gu mag comme ni ñu koy kii di jàng français kii di jàng alxuraan kii di ndax lan benn baat dafa nekkut mbokk yi benn baat lu am solo la kon lu ñu war a delloo si waat la fi mag ñi teg woon ñu teg fa sunu bopp njaboot gi ñu teg leen fa su ko defee mën nañoo mucc ëllëg ci kanam suñu borom subhanahu wa taala te it lu mën a ñëw si sa kaw day woyof tooy ndax lan da nga amoon kilifa
kon mu mel ne sunu jëwriñ sunu sëriñ sunu Oustaz Sëriñ Abdoul Ahad Niang agsi na ci jataay bi kon dañ koy bàyyi rek mu gën a wéyal ndax dégg nga bu ko defee mu gën a ñëw ci liñ doon wax dana ko gën a leeral kenn ku ne man cee bàyyi xel bu baax a baax ok duñ ko ñaan dégg nga bu ko defee mu gën koo leeral ndax ku mel ne moom toog ci jotaay ba jóg ci yëkkati kat moom duñ ko xalaat mu ko moom kon bu ko defee dañ koy bàyyi li des rek insha allah rabbi taala comme mbooloo mi li ñu waxoon jéemel ne jege na su ko defee mu mën a àggale thème bi ñu ne woon gën koo leeral ndax kenn ku ci nekk man caa bàyyi xel bu baax a baax kon sëñ Abdoul Ahad bismillah mu dañaak bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñi nuyu waa daayira bi yëpp di daayiratu Tawfiq di soppee Serigne Fallou nuyoo bi ñu koy toog teg ci loxal jëwri yi ñu ko tegee ci loxal soxna Maguette Wàcc ak ci càmmiñam ñu yóbbaale ñëpp di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne moom laa fekk Serigne Cheikh naa di ko yëkkati xam naa dama ñëwoon ngir fedd li ko lëre waaye ñëwoon ngir teewlu jotaay bi li mu fi jot a dégg Serigne Cheikh naa wax ko man jëriñu naa ci bu baax a baax gis naa ci saa bopp yi teg ci di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ndaw yu mel nii suñu borom bari ko ndax ku mel ne Serigne Cheikh naa nii ak ñi mel ne moom bu ñu bari ci société bi rek lu bari mën naa saafara ndax ay ndaw yoo xam ne dañuy judd lu baax nekk ca di ca jéem a jubbal ci seeni morom lu mel noonu société bi daf ko soxla wala seen Cheikh naa ñu ñaan suñu borom guddal fan wi te wéral yaram bi te bari say kenn bi ñu la xamee ba léegi ci lu baax rek leen la xam di wax lu baax di ca tete say morom loolu nag boo ko amee ci sa pekk sa xol dafay sedd sa xel dafay dal liggéey bi ñu doon liggéey ñu gis ay rakk ak i jarbaat yuy ñëw di jaar fi nga doon jaar loolu day dalal am xel te masha allah yàlla may na la xam-xam waaye may na la lam ñëw leer yàlla yokk te li ngay wax it nit ñaa ngi koy jëriñoo ñuy ñaan suñu borom mu yàgg lool di nuyu mbooleem mbokk yi nekk ci barab bi yépp di ay dëkkandoo di ay wëllëre su ma ko tegee ci loxol Serigne Moussa mi mu jàllale ko ci mbooleem mbokk yi nekk ci ëtt bi yépp di kër yi ñu wër di kër yoo xam ne yàgg nañoo def aw yiw ci ñun ndax daara ji ginnaaw bi muy jógee xel koom fii la njëkk a samp ci kër Sëñ Abdoul Jaxate ji nga xam ne moo sës ci kër Sëriñ Talla Sall yi waaye dëgg-dëgg waa koñ bi ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax te di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan mbooleem ku yàlla dogal nga mas a yëkkati lu baax jëmee ko ci daara ji jëmee ko ci ñun wala nga amoon yéene def ko yal na yàlla fay la ko dencal la ko ci si miisaan xasanaat yal na ko yàlla def ngir sof nag ci kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh naa doon wax léegi dañuy dëgëral rek li mu wax ku bëgg mucc da ngay am kilifa
ku bëgg a mucc da ngay am kilifa ñàkk kilifteef danger la dina leen ci jox yenn misaal rek misaal li ci njëkk ngir nga xam ne kilifteef am ko kaaraange la xam ngeen ne diggante kéwél ak bëy wutewuñ ci forme wutewuñ ci tolluwaay ndawal gi kéwél am ndawal googu la bëy am moo ne rëbb bi dana yëkkati ak fetalam romb bëy du ko dóor bal daal di gis kéwél dóor ko bal mu daanu mu dem jëfandikoo lan moo aar bëy ba kenn dóoru ko bal am kilifteef dafa nekk ci ay loxo am ku ko moom mu xam ne bu ko dóoree bal fitna la koy indil mu romb ko fa jàll kéwél mi nekk ci àll bi nga xam amul kilifa nag ba mu ko gisee da koo dóor bal mu daanu loolu la misaal la mun lay jox ci nit bu amee kilifa ni muy amee kaaraange waaye ku amul kilifa it ni kéwél ñàkkee kaaraange ba ñu dóor ko bal foofu ngay taxaw kooku mooy benn ñaareel ba mooy am kilifa da lay ubbil ngërëmal yàlla nit bu amee kilifa tënku ci yoon dana ko yomb na organisation bi nekk ci boo amee kilifa mu lay jox ndigal nga di ko def mu lay tere ngay bàyyi di kilifa gu mat kilifa da ngay tënku ci yoon te tënku ci yoon mooy maye ngërëmal yàlla kon kilifteef dafa am solo lool ci doxeenu jullit rawatina ab taalibe bi buy woote woon sëñ Tuubaa mooy sa kilifa kilifteef googu nag mbokk yi ni ko sëñ Seexuna waxee boo ko dee xool ci jamono dëgg-dëgg joxante kilifteef day mel ne daa tàmbalee ruus ndax ab taalibe bi lañ ko xamee woon dañu wax ne saa boo bëggee saa boo yilifee mu yomb saa buñ la yilifee na yomb toppante bu amee ki ñu yilif déggal ki ko yilif day waral kër gu am stabilité muy ak dal kër goo xam ne benn baat la ñuy diglu bu xasee wax ñëpp topp jàmm day am ci kër gi borom kër gi bu génnee it day féex te bu xëyee di sàkku ji wala muy génn di sàkku ji xelam day dal ndax xam ne ne benn baat moom la ñuy diglu ci kër gi te it day noppale waaye kër goo xam ne ñëpp a yilif duñ nekk ci jàmm kii yilif kilifteef yu bari yu day indi ak jaxasoo ci kër waaye buñ bëggee jàmm na doon benn baat boo xasee dugg ñëpp ànd benn misaal laa la ci jox lu mel ne Touba gii ñu jël ci misaal Touba gépp benn baat la ñuy digg muy kàddu kilifa gi Sëriñ Muntaxa yar na ko fi yàlla yàggal te wéral moo tax Touba kenn amul sañ-sañu xëy bis andil fitna waa dëkk bi ci loo sañ di ko def déedéet mënoo xëy bis daal di andi daal di baare yoon wi ne kenn du jàll loola naqari it doo ko def mënoo xëy bis baare yoon wi ne doo jàll mënoo xëy bis it di yuuxu ci biir dëkk bi li ko waral mooy benn baat moo fi am te bu joxee ndigal ñëpp topp loolu moo waral dëkk bi am jàmm ànd ak dal waaye dëkk bu dul Touba jëlal misaal fu mel ne Dakar étudiants yi nekk ci université mën nañoo xëy bis baare yoon wi ni kenn du jàll ndax lu neex waay def kenn yiliful kenn bal sax boo rombee nit bëgg a yëkkati ci moom baat mën nga am fitna boo rombee masal rek jigéen joo xam nam solo baaxut boo ko togee baat mën na laa yóbbu ci yoon wala mën na laa indil fitna ndax day dëkk boo xam ne bopp sa bopp kenn yiliful kenn kon gis nga li wuutee Touba ak Dakar mooy Dakar ñëpp kenn ku ne kilifa boppam la xanaa ku gérer këram ne ak njabootam fii la ñuy jaar
waaye fu mel ne Touba nag dëkk la boo xam ne benn baat lay diglu boo xasee génn ñëpp topp ko. loola moo waral dal gi nekk ci biir dëkk bi dal googu nekk ci biir dëkk bi nag mën naa tàmbalee ci biir kër yi. mbokk yi Serigne Cheikhouna am na lu mu junj léegi loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. gis nga ay misaal laa lay jox lu mel ne taawub baay képp koo xam ne góor gi daf koo jur danga ko war a def baay waaye nag yàlla na taaw ba mel na mu war a mel. jamono ji baayam di dund mu joxoon cër baayam te sax ñaare bu sa baay di dund nga jox ko cër teg ko fa nga ko war a teg sa kilifa yépp nga war mal leen saa boo nekk ci bopp bi ñëpp jox la cër noonu ñooy faral di ànd. saa boo gisee nit nekk ci bopp yilif mu metti wala jaxasoo am boo ko gëstoo ba gëstu ko dafa joxutoon cër ay kilifa. du ma ko jéggi sëñ Muntaxa mi li tax bi mu yilifee mu yomb jamono jiñ ko yilifee ñëpp la jox cër gisutoon boppam wàccal ñëpp doon ndawal ñëpp nangul ñëpp moo tax bi mu nekkee ci bopp bi ñëpp nangul ko. kon yow mi nga xam ne dangaa nekk ak say waajur ci kanam say rakk ci kanam say mag ci kanam say doomi baay ci kanam say jarbaat ci kanam mbokk yëpp deel jox cër say kilifa ba ñëpp di ci teg bët. saa boo nekk ci bopp bi ñëpp ay wax ci seen xel ne dëgg diw mii kat joxoon na cër ñi ko yilifoon. kon nag bi mu yilifee ñun ñëpp ñoo ko war a jox cër. kon saa boo bëggee boo yilifee mu yomb saa bu la yilifee na yomb waaye fedd géew lu ma neex def doo jox cër kenn faliwoo kenn guddal fan rek. boo guddee fan da nga yilif te boo yilifee te léeg-léeg dama koy faral di wax gone yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi dama naan la boo sonalee sa kilifa lool bu la digalee doo def bu la teree doo bay muy sonn guddeeg bëccëg ngir jubbanti la nga lànk ndax nangu woo kilifteef rikk waay bis boo doonee mag am ay doom ñu lay fay àq jooje ñu ñooy fay bor boobee bul ko naqarlu. dangaa leble looy fayu dangaa jiwoon looy bay di ko góob ndax nii la say doom di def nii noonu nga defoon sa baay nii la say doom di def nii noonu nga defoon say kilifa kon nag bor ba lañ lay fay te yàlla kat dafa xereñ loolu leble loolu lañuy fay. kon saa boo yilifee ay bu la yilifee del jaar fa nga war a jaar. li ci desaat mooy lan mbokk yi gis nga cadre kilifteef lu mu dugg daa mënta ñàkk ci dara maanaam luy dem ñëpp topp ci day andi organisation boo xam ne daal day am. fi ne boo gisee ab saxaar lu mu gudd bopp bay jiitu ñëpp lonku ci ku ca lonkuwul du dem li muy gudd ba mu déparé ña ca lonku ñëpp maanaam waga yi ca lonku yëpp fu mu egg ñu egg lu ko waral mooy waga wi dafa nangul kilifaam mooy kilifa gi nekk ci bopp bi ñux yi dem moom la nangul moo tax fu mu egg mu egg waaye bépp waga bu taxaw ne man rocci ma du dem. kon kilifteef nun lay demee boo ànd ak sa kilifa déggal ko fu mu egg ëllëg nga egg fa fu mu nekk ëllëg nga nekk fa waaye boo ànd ak sa kilifa te déggaloo ko mën naa nekk foo nekkul mën ngaa nekk it fu mu nekkul lu ma ta bàyyi xel la. moo tax genn kilifa gu baax nee na koo ne moom lay roy ay jéegoom wër la caa rawee lu mu lay réeree. Sëñ Saliou Mbacke doon na wax ci ay waxam ne ci nangu kilifteef ak topp ndigal ak bàyyi ak tere sëriñ bi doon na wax ne bokk na ci liggéeyu seytaane saa bu ndigal jógee ci sëriñ bi jëm ci ñoom seytaane danaan leen yéen lii mu leen digal moo ko man su ngeen ko mënoon du ngeen ñëw ci moom. kon jàppal na yow mi bëgg a déggal say kilifa léeg-léeg seytaane roofu la dangay sepp yépp sànni nee nangul sa kilifa yii bu mu yàq sa digganteeg sa kilifa daraja bu mu yàq sa digganteeg sa kilifa alal
bu mu yàq sa digganteeg sa kilifa. bànneex bu mu yàq sa digganteeg sa kilifa. adduna bu mu yàq sa digganteeg sa kilifa. nit it muy seytaane yi nit ak jinne yi bu mu yàq sa digganteeg sa kilifa. képp ku lay yëkkati baat di ko def sa nopp bii te kaddu gi mu lay wax soo ko déggalee doo déggoog say kilifa kooko seytaane la ak ku mën a doon. benn seytaane la wala seytaane ko roofu muy wax. ma ne képp koo xam ne mi ngi dugal sa nopp bi ay baat te baat yi mu lay wax soo ko jëfee mu naqareel sa digganteeg say kilifa kooko seytaane la wala seytaane ko roofu muy wax. am na ñoo xam ne la yàq seen digganteeg seen kilifa adduna la adduna képp ak bëgg daraja te daraja boo ko dee xëcc day dëpp waaye soo ko joxee ñu delloo la daraja moom ku ko joxe ku nañu delloo la waaye soo ko xëccee da maanaam même boo ca toogee sax du neex daraja da nga koy bàyyi di ko delloo waaye koo gis nanguuta dopp ay kilifaam bokk na ci léeg-léeg li koy yàqal mooy bëgg daraja ak bëgg kawe. Sëriñ Tuubaa nag ni mu yaree lu way di xëcc dama koy bàyyeeg moom noonu la Sëriñ Tuubaa yaree taalibe yi amul benn taalibe boo xam mi ngi dund ni ko sëñ bi santaane di xëccal boppam dara. julli sax bu jotee kenn ku ne day jañax morom jane ko jiiteel amul ci yarub Sëriñ Tuubaa waxtu julli jot diw ni man rek may jiite déedéet. bal bu waxtu julli jotee kenn ku ne day buux morom ja kilifteef gi dañ koy joxante lu mën a doon it sëñ bi demal ci kanam la ñu wax sëñ bi toogal fii même barab sax bu dee barab boo xam ne benn baa dong la kenn ku ne borom morom ja la koy gën a yéene. kilifteef bi pour nga joxe ko nag mooy da ngay soril sa bopp bëgg daraja benn ñaareel ba mooy pour nga joxe kilifteef doo def sa bopp yow sa mbir na dox keneen kuy gaañu moo xam loolu day tax doo joxe la nga war a joxe. kilifteef lay tax nga mën koo joxe mooy lan mooy da ngay jàpp ne kii nga koy jox boo ko joxe jox nga ko sa bopp ndax li nga koy jox day dellusiwaat. am na génn foofu lay jeexale benn mag moo xam ne daf doon natt ni doom yi toppante ak ni yéenante aw yiw gis nga yéenante aw yiw dafa baax nit saa boo ko yéenee yiw suñ ko yëkkate nga yëkkati ko suñ ko suufalee it nga yëkkati ko ndax yéene gi nga ko yéene yiw moo tax léppam dëggay bëgg mu dox te la koy waral mooy da nga ko def ni sa bopp rek. nit koo xam ne nii ay mbokkam dafa leen def ni boppam bëgg leen bu leen xëccal lu leen di yàqal. góor gi pour ni mu doon natte ne kenn ku ne ci doomam yi maanaam waa kër gi dañoo bëggante kenn ku ne li muy yor moroomam la ko gën a yéene. dañoo teg bool bi waaye nag benn dogu ndawal la ci def benn dogu ndawal la def ci reer bi maanaam cere ji benn dogu ndawal moo ci nekk. léegi nag dogu ndawal li mu ci def ñi dëkk ci kër gi ñu ngi séq bool bi ñu fay lamp yi kii di lamp ba jot dog bi xam nga foofu moom bu fekkoon lamp yi daa leer sax ñu mën a diw mii kat li tax mu jàllale dog wi lamp yi leer a tax mënoon na ko wan ndànk te kenn du ko yëg waaye bi mu yëkkatee dog wi lamp muy dogu ndawal mu jàllax ko ki nekk ci pegg bi ni moom la ko gën a yéene kooku it jot dog wi moom it mënoon na ko jaarale feneen foo xam ne du jàll mu jañax ko ki nekkaat ci peggam kee jot lay jañaxaar ko nekkaat ci peggam noonu nañ ko jañaxee ba mu egsiwaat ci góor gi maanaam dog wi jaar na ci ñëpp ku ca jot rek moroomam la koy gën a yéene jañax ko noonu lañ ko jañaxee muy dox di dox ba egsiwaat ci góor gi nga xam ne moo samp kër gi xolam sedd mu door a xam ne kon ndekete ñi muy yar kenn ku ne li njariñul boppam maanaam lu ne mbokkam la ko gën a yéene. ay bokk bu ñuy àndee noonu duñ am jafe-jafe bokk yoo xam ne kenn ku ne njariñ li moroomam la ko gën mbokkam la ko gën a yéene
kooku du xëcc kilifteef kooku luy teew rek moroomam la koy gën a yéene. yàggees naa joxe misaal ci ñàkk yéeneentew yiw day xañe barke. gis nga ak aw nit bu ñu séqee dara te yéeneentewuñ ko yàlla dafa leen koy far xañ. léeg-léeg nga gis ay wujj yoo xam ne dañoo séq aw yiw te yéeneentewuñ ko. bu ma joxee wujj joxe naa ci lépp wujj moom daa gën a séw ci ay jigéen rek waaye ay nit yu bokk di liggéey ci entreprise ay wujj lañu. établissement bu leen séq lépp loo xam ne daa mënees na koo xëccante ña ca nekk ay wujj lañu buñ ko yéeneentewul yàlla mën na leen koo xañ. joxe nañ ci misaal yàgg nañ ko ci joxe misaal waaye fàttali la ñett ñi àndoon daal di for saakob xaalis wala kartabalu xaalis lañ for ñoom nag kenn yéenewu ko morom ñoom ñett ñi ko yor kenn yéenewu ko morom ñu dem ba ca yoon wa daal di xiif daal di nañ yónni ku jënd luñ lekk ñu yebal kenn mu dem jënd luñ lekk ñoom ñaar ñi fi des daal di ne bu ñëwee nañ ko rey ndax ñaar séddoo moo gën a duun ñett di séddoo. xam nga kon ñoom ñaar moom déjà yéenewuñ ñoom ñi kenn yéenewu ci morom ji xaalis waaye it dem jënd ñam wa daal dinaa ci def tooke su ma demee jox leen ko ñu lekk ko dee ndax kenn jël moo gën a duun ñett di séddoo. xoolal ñoom ñëpp kenn ku ne tëral na plan buy xañ morom ja ay bopp waaye dem jënd ñam wa def ca tooke bi mu egsee comme nee nañ woon bu egsee nañ ko rey ndax ñaar séddoo moo gën a dul ñett di séddoo ñu daal di koy rey bañ ko reyee ñam bi kan moo leen di wax ne tooke ngi ñu daal di jël ñam wa lekk ko ñoom it ne sàng dee ñëpp a dee alal jone xew yi xoole lu ko waral mooy ñoom ñëpp kenn day yéenewul morom ji ay bokk bu ñuy nekkee noonu ci kër duñ joxante cër ndax kenn ku ne bopp sa bopp ngay xool daraja li muy rëy buñ ko yéenantee rek mu yomb waaye bu ne kenn ku ci ne man sama bopp rek ngay féet moo tax suñ Seex Gaynde Fatma wala moom la ñuy nett li ci moom li mu waxoon ci daayira sax fi ne boo ci bokkee nay dox rek ku mën a jiite baax na ku jiite rek jox ko kilifte gi waaye bu fekkee ne da nga yor melakaanu boo jiitewul doo doxal kooku ci yàq daayira bi ci nga bokk yow daal na lépp dox ku ko mën a jiite baax na fédération bi na dox ku ko mën a jiite baax na kër gi na dox ku ko mën a jiite baax na jàkka ji na dox ku ko mën a jiite baax jumaa ji na dox ku ko mën a jiite baax na dëkk bi na dox ku ko mën a jiite baax na réew mi na dox ku ko mën a jiite baax na ma ne loolu buñ koy dox jàmm day am ndax kenn xëccul dara kon kilifteef googu mbokk yi yàlla dimbale bañ koy joxante ndax suñ ko joxante rek stabilité daal giñ am bi ci réew mi xanaa xamul ne am réew sax saa buñ joxantee cër luñ fay xëccoo du fa ne ndax kenn ku ne day jàpp ne rek sa morom ji nekk ci di doxal yaay doxal rek waaye nit ñi nag li ëpp ci ñoom foofu mënuma ci ñàkk laal tuuti bala maa jeexal nit ñi li ëpp ci ñoom dañoo wéré di li ëpp ci nit ñi dañoo wéré di égoïsme mooy safaano li sëñ seexu naa doon waxtaane léegi mooy lan ay jox man moom say mbir na dox rek comme kuy dee yaa xam say mbir na dox rek loolu nag saa bu duggee ci ay nit yàq seen diggante ndax nit ñi bu ñu xasee xam ne bopp sa bopp nga yow ak boppam nga yow moom say mbir nay dox faale woo kenn bu ñu xasee yëg loolu ci yow day am fu lay teg ay day am bët bu lay xool te ay bët yi ñu lay xool du doon bët buy boole moo tax ay nit buñ bëggee ànd kenn ku ci ne day fab bopp sa bopp teg nii kenn ku ne am esprit gëm-gëmu associé maanaam man moom faw damay ànd ak nit door a doxal te bañ a gëm ne da nga war a nekk ci bopp bi waaye jàngoro yu mbokk yi muy jàngoro yi bëgg bopp sa bopp ak teg sa bopp ci kaw jàngoro yi kenn ku ne war na ci ay jigéen ñuy sëy ci ay jigéen ñuy sëy am na loo xam ne fi ne day rataxal ab ànd soxna Jaara Buso soxna Anta Njaay Mbàkke mooy njëkk jigéenam
waaye moo xalaatal Maam Mor Anta Sali soxna su baax si loolu day mel daa tàmbalee jeex suñ seexu na maanaam wutal sa borom kër soxna wutal sa borom kër soxna loolu moom mbokk yi man suñ mbokki jigéen ñii ma ne warees na wax ak ñoom laa wax man loolu daa tàmbalee jeex fi ni wutal sa borom kër soxna waaw yow kër gi yow dong kenn du ñëw sëñ bi loolu baxut loolu moom baxut lu ñu war a lijjanti la gis nga waaye yow mii sa borom kër bii gis nga soxna su baax soo xam ne baax na ci moom ñëwal wax ko ne ko diw de boo ko jëloon mu baax wallaay la nga cay ragal lépp mën na caa bañ a nekk day ñëw sax borom kër biit bu amee ngor bis boo duggee ci loxoom da lay di yàgg yow ni ko proposé ne ko diw mii kat bay ba nga jox ko cër ndax sag dugg ci samay loxo ci gémmiñam la jaar moo sàkku ci man ma takk la kon ay jigéen bu ñuy dundee noonu seen kër day ratax ndax kenn ku ci ne ndax kii moo dox kee yow it bi mu ñëwee nga séddee ko mu jur doom nga tuddee ko loolu day rataxal ab am loolu dana waral jafe-jafe du am ci ab sëy yooyu yëpp nag ak toppante la ak yéenante aw yiw la waaye kër goo xam ne bopp sa bopp rek kenn fëriwul kenn yow bëggoo kenn ni ñëw góor gër pexe def ay layam fu ne mu jaar fa naan xam naa ne ku baax nga xam naa ne kër gi moo soxla ay soxna rek waaye bu fekkoon nañ baax dong la du wut di lay rek góor ñi ni ñuy sonne ba lu ñu wut kenn te boo noo ca yàggee nag noonu lay jafee moom gën a yàggee kii noonu lay jafe jigéen ñi ragal leen yàlla loolu daal laa doon yokk ci wax bi maa ngi jégalu na su fekkee lëntal naa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay sëñ sew naa maa ngi jégalu baax de bismillah jërëjëf kon moom itam wax dëgg yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi te bëri say kam tubaarkàlla am na solo lool tey dégg nañ ko bu baax a baax incha allah kon mbokk yi waxtaan waa ngi noonu kenn ku ci nekk li nga dégg nga yóbbaale ko te bu jéem koo jëfe nag ndax wax soo ko déggee da ngay xool la ca am njariñ nga topp ko te Sëriñ Abdou Lahad yàlla yàggal taxawaay bi yokk xam-xam bi barkal daara yi ci barke Sëriñ Tuubaa waa daayira bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen jaajëfal ci taxawaay yi ak yitte yi ak fas yi sàmm suñu borom yàggal taxawaay bi ñu yàgg ko ànd ci barke Sëriñ Tuubaa barke alxuraan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu di bari day jaajëfal Sëriñ Abdou Lahad nag moom bàyyi kàddu gi di yeewee ko noonu di wuti këram di ko ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram di wax ne daara bi ba mu commencé 2005 su ma jiwut ba 2018 yëpp moo ko doon waxtaane koy léegi kooku nag la doon feddali si waat daa na ko suñu borom defal tànk ñëw yi ak dem yëpp yàlla na ko suñu borom def muy aw yiw di jaajëfal tamit sëriñ Cheikhouna Sow mi fi teew di gis ni waxtu ne saa su ne du bis bi rek lay waxtaan ci daayira bi talaata ji ñu amal daayira fu mën di nekk su jàngalee ba ko day wàcc lu mu sori dana ñëw fa fekk da la wàññi ci suñu borom kon ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram di ko ñaanal tamit mu suñu borom mokkal gone yi ba ñëpp déggal ko topp ko ci barke sëriñ di soññee ci li waral bis bi muy bisu talaata bi daara yi li waral ñuy soññee nag lépp mbooloo li ëpp ci mbooloo mi dañoo teew nañuy dimbali ngir jëmi Sëriñ Tuubaa bu daara xewatee ñuy dagg suñu yitte di cee ñëw ndaxte kenn ku ne boo dee xëy 8 heures ci suba di wuti dara di ko dàq ba toog sax jot boo ko jotul subaate nga ko jotati boo ko fekk kon nañuy dagg suñu yitte di ñëw ci daara yi tam xam ne talaata jot ñu ko di sobental moo waral ndaje mi talaata yi bu ñu ko fënatal li bëgg ci mbooloo dëgg-dëgg mu ko am addi yi ñuy laaj
dëgg la na xam ñu bari joxe nañ waaye teew gi day yokk xamante bi teew gi day yokk xamante bi ndax boo dee teew loo mën di xewle boo nee diw sàngam xewle na kenn du la naatale waaye da sóoru teew loo mën di xewle kooku waat il faut que mu laaj boobu moom ba fu mu dëkk am tuuti kon nan bàyyi yi fi ànd yi ñuy jënde biiru sëriñ bi dinaa ñu koy wax nag dañ koo gis lu bëree bëri ci àdduna bi léegi yi fi àdduna yi protection ñu àdduna bi koom-koom bi leen gën a dëndal ci yoonu suñu borom te loolu moom lu mu bari fii ñu koy baax boo ne ko multimilliardaire boo faatoo tàggoo moom kon nan góorgóorlu ci yoonu siraatal mustaqiim bi gën a fonkaat daayira bi di jëm Sëriñ Tuubaa di wax ni mbooleem da ngeen ñu daan jox seen fukk ak seen i juróom jëppale na ko seen bu Mbàkke ak Sëriñ Fall di talawaat suñuy loxo mbooloo bi yëpp ñu feddi laa suñu laxasaay di wax ni sunu kese la ñu koy alterné incha allahu rabbi talaata ñuy sës bu dellusee dina amal liggéey bi continuer liggéey bi bëgg nañ bala moo koor bu noota ñeent réunion wala ñett danañ ko fi amal di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw kay kon dañuy jaajëfal rek sëñ Abdoul Ahad Niang ak sëñ Cheikhouna mi nga xam se ni ñoo ñu doon defal waxtaanu diine bi waaw bu ko defee rek dañuy wéyal programme bi rek xam naa luy wax waa kuréel Saaxir ñu daal di jéem a jege si ñoom la ñu dugal ñu daal di wéyal di wax waa kuréel kaat Tawfekh tamit nañ waaj te xam ne ñoom ñoo ciy dox incha allah. nga xam ne kon la nga dégg mooy nangu kii